salaamaaleykum mbokk yi waaw yéen a ngi si seen émission bi ñuy wax naan ganu koor gi ci télévision bi ñu naan Jan TV waaw tey jii ñoo ngi am benn oustaz bu mag boo xamante ni oustaz buy def buzz waaw toj na Sénégal toj na monde bi jaar na fu ne nag waaw ñu bàyyi oustaz bi nag moom mu daal di présenté wu waaw oustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين nuyu naa leen nuyu Sénégal yëpp alhamdulilah rabbil alamin. waaw jërëjëf oustaz ñoo ngi lay fay oustaz gis nañ ni am nga fi xam-xam ni ba génn xam-xam bi doyatu la fii nga daal di wër adduna bi dem wuti ji ay xam-xam waaye yan pays nga jaar noonu. alhamdulilah maanaam pays yi ma jot jaar yëpp maanaam pays yi nekk ci adduna bi yëpp pays boo kalaat bu nekk ci adduna bi yëpp jaar naa ko. waaw def naa tour du monde ci un mois. alhamdulilah rabbil alamin lépp uti kam-kam la woon rek alhamdulilah rabbil alamin yàlla may na ma ci alhamdulilah. kon oustaz fees nga dell bay tuuru oustaz alhamdulilah Sénégal amati na ngan di maame mbër ci oustaz yi waaw oustaz dañoo seetlu ni ci weeru koor jotee oustaz yi daa mel ni seen bës a jot daa mel ni instant bi noonu nag yéenay bañ. ñooy bañ maanaam xam nga tey boo duggee ci football bi. nga gis benn Dia Baldé wala Sadio Mané bu ñu fubalee tey ñu fubal lu baax Sénégal di kontaan àdduna kontaan tey beneen club gis leen dañ yokkal millions yi anani joon nga dugg ci bore door bi boo duggee ci bore door bi nga gis Karañ Lo wala Balake wala Omosène ñu ne foo di bore bu nekk mu daan mu amaat beneen combat mu yokk kase bi ñun tamit weeru koor itam ñu yokk rek masala noonu la rek jërëjëf oustaz mais dañoo ne diine l'islam da di diine boo xamante ni diine yërmande la te weeru koor su jotee yaakaar naa ne dañoo war a yombalal lépp oustaz yi yàgg ngeen ko kaas di ci wax ne mais lépp loo gis prix bi day gën a yokkaat mais oustaz yéen tamit ba xam da ngeen a am cachet di yokk ay prix. du yow am nga doom am nga jabar am nga ker da ngay fay courant ndox nga fay impôt ñun tamit loolu yëpp dañ koy fay. dëgg la kam-kam da nga koy joxe mais am lu dugg te boo ne oustaz da ngay joxe te xaalis du dugg yow bu yàggee ñu génne la kër yow bu yàggee ñu coupé courant yow bu yàggee ñu coupé ndox yow bu yàggee sa doom ñu dakk ko école loolu kese la nu ñu war a encaissé ñun tamit noonu lañu war a mën a encaissé xaalis ci koor bi mooy suñu saison loolu la rek wana goddum koor bi mooy suñu saison rek alhamdulilahi rabbil alamin. oustaz bu dee weeru koor dafay ñëw te yéen doole ndawal yërmande dina nekk loo xamante ne lu doy waar la waaw oustaz li ma bëgg a xam mooy ne que ban xam-xam nga jot a jàngee fee li nga jot a jukkee fee ci ay xam-xam nga baaxee ñu si tuuti oustaz. alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah kam-kam bi ma jëlee fee noonu maa ngi leen may benn bu mag muy boo waree julli bul ñëw rek def allahu akbar julli demal jël sa satala nga def ci ndox ba mu fees kam-kam la ku amul satala nga jël kopp ndaal ku amul kopp nga jël siwo wala paan ku amul paan yaakam parce que doo ñàkk yooyu yëpp waaye boo jëlee satala nga def ci ndox nga ñëw ci jàppukaay bi mu set nga ñëw jàppa boo jàppee ba pare nga kaar bu ñu noddee ba pare nga dem jàkkaarloo ak penku nga julli loolu la amul lu may maye ci kam-kam wasalaam rahmatullah. oustaz loolu xam-xam la. kam-kam la képp nga ko waaye mën nga cee am lu baax kam-kam la. waaw oustaz ñuy xool ni di gëstu di gis ni diine l'islam diine bu bëri yërmande la waa Tamba ñoo ngi mel ni ku dëkk buntu safara waa Kaolack ñoo ngi mel ni ku dëkk buntu safara seen foofu noonu tàng na lool ma xam ñooñu nu ñuy woore ak ñun nu ñuy woore ma xam ñoom nu ñuy jullee ak ñun nu ñuy jullee ma xam war na doon benn oustaz. xam nga ñoom dañoo dem ba tàmm rythme ñoom bu ñu amul naaj wala bu tàngul dañuy feebar loolu dara ci ñoom ñun kay ñu ñooy dem foofu noonu Tamba dee man keroog ba ma demee Tambacounda wala Kédougou
doonan naa nekkul woon ci koor gi mais baraade dama doon attaaya ma ne la ñoo ndil ma furna ak gaz ñu ne ma loolu yëpp jaru ko da ngay dugal baraade bi da ngay jël baraade bi nga def ci warga ndox rek nga teg ko ci naaj bi rek nga def 5 minutes rek nga xool ma def 5 minutes bu ma gis baraade bi di bak te ci naaj bi rek laa ko teg waaw galas 5000 lañ ko fay jaay mais loolu yëpp sant yàlla la rek alhamdulilah. kon Sénégal gi yëpp nañ leen bàbbeeku dem jaay foofu glace ndax gis nañ ni kat réew mi dëgg na lool mais Oustaz dëkk bi nag bëri na ñoo xamante ne ay célibataire lañ amuñu jëkkër côté góor ñi côté jigéen ñi ñuy soxla woon nag nga def ci ay ñaan bu baax wala jigéen ñi dañuy jaar sa gàlle ak ban heure lañ fa war a jaar Oustaz bëggoon naa kaa xam. bul dugal Oustaz voilà loolu noonu boo bëggee ku jigéen ki am jëkkër na yem ci palaasu ndeyam ak baayam toog mu déggal palaasu mu déggal way juram ku góor ki bañ a doon benn nu ma ko mën a tuddee caga bëgg jigéen bi bëgg jigéen beneen ku ci nekk boo yemee sa palaas rek ñëpp dina am jëkkër ñëpp dina am jabar wasalaam. moo bëgg nga def ci ñaan. amin kon mbokk yi ñoo ko gisandoo kii moo nekkoon sun gan gi ñu dalal fii muy Oustaz Abo doon Oustaz bu international bu continental bu ngandee kon ñu joxaat